أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen nuyu te di leen siyaara di ñaan Cheikh Moussa suñu yàlla yàggal ko wér ko kattanal ko. ñaar fukki daara ak juróom tiim naan yépp suñu doon sotti ko ci rattam ñu glas ci biir. kon mbokk yi ñu ñëw tey ci fiqul islaam ñu taxaw tuuti julli taxaw ni foofu ñëw ci koor lan mooy koor ay atteem kañ la war a kañ lan la mooy lañ si bëgg luñ sopp yu ni mel bu yàqoo ñu ko defee rek ku yàq rek luñ koy fayee lan mooy yàqu koor waaw yooyu yëpp daal incha allah. kon ñoo xam ne comme moom lañ jub te day sëñ bi la wax ci tasul si xaar bul def benn atte bul def benn jëf te xamoo atte ya kon ñu bëgg fàttalante rek ci loolu ñoo xam ne koor farata la ponk lay ci islaam muy farata nekk loo xamante ni bañ na ngeen lool sax foo ko taq weesu na fa doy nekk ci suñu wax ci masaalikul jinaan ni koor bokk na ci li gën ci li nit di sàkku nit di sàkkoo ngërëmal boromam ak ay xéwalam tekki ni koor day waral ni koor am na bunt boo xamante ni aljana waaye woor ñoo fay dugg kon mu nga ko kon bari na ay ngeen yuñ ci wax lu mel ni kiiraay la ci sawara lu mel ni day waral ak wér gi yaram ak yu ni mel kon koor foo ko takk ci ngeeneelam bari na. bu ñëwee ci koor mooy lan koor ci takk rek mooy jàpp mooy maam wala boog mooy bàyyi lekk bàyyi naan bàyyi jaxasoo ci bëccëgu weeru koor fegu ci lépp loo xam ne day yàq koor mooy nga fegu ci lekk naan ak ci jaxasoo ci bëccëgu weeru koor waaye nag mooy bëccëg gi mooy tàmbali fajar ba xaru jant kon loolu mooy koor. kon war nañu xam kañ lay war ak kan la war kañ lay war daa tënku muy weer ak weer boo xamante ni ci fa lay war muy weeru koor chehru ramadan comme na ko alxuraan indi ci suuratul baqara aaya 183 aaya 183 téeméer ak juróom ñett fukk ak ñett. kon kañ lay war bu weeru teroo ñu ne kat weer yi feeñ na baa bokk fanweer yi mat alayhi salaam daa waxoon ni ñu woor leen boo leen gisee weer wi wari leen bu weer yi feeñee bu ko mbooloo wala ñaari ñu maandu gisee kon boobaa woor ka day am dañuy woor waaye bu doon kenn dong moo ko gis kenn kooku moom day woor bu dee wori nag moom du wori kon dañaan jàq wala fanweer bu fekkee gis ñu weer ñu matal fanweer Shaabaan mat fanweer kon weer woowu moom mooy weeru koor ci lañ war a woor ki ko war a woor mooy ku fekkee ki fekke weer wi nekk ko jullit nekk muskalaf am kàttan ànd ak xelam kooku mooy ki fekke weer wi kon loolu la ñu dugal ci sàrt yi kon sàrt yi mooy jullit bi nekk muskalaf am kàttan ànd ak xelam yéene doonu jullit kon lañu wax léegi amul xel wax nañ ko léegi waaye mu fegu itam ci lépp luy dog koor wax lekk naan wala jaxasu bëccëg weeru koor mu fegu ci bu dee jigéen mu set ci deretu mbërëk wala wasin da mu set ci njëkk fajar kon noonu la loolu lépp da nga am at kàttanu wóor ndax nit ki mën naa feebar bu dee ko feebar aaya bi da ko indi ku feebar mooy ki nga xamante ni dafa feebar moom may nañu ko mu bañ a woor waaye nag su fekkee ni koor gi mën na koo def te du loru wala bu boobaa mën naa woor mais fekkee bu wooree day loru kon boobaa dañ naan ko bul woor waaye day xool wala digg ba xam wala digg kuy sax la bu sax la bu dee wér goo xamante ni am na yaakaar ci wér day bàyyi bu noppee daal di fay bu dee wér goo xamante ni nag moom du wér di kuy tàggoo moom te lu koy teewoor la boobaa day leele ki nga xamante ni warul moom war la wut ak moom ak dund ki nga xamante ni war la wut ak moom ak dund day leele
loolu mooy ki feebar. Ki tukki ba tey ci aaya ba bokk na ci lam ñëw ku tukki juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre jëm kaw 72 kilomètres kooku mën naa bañ a woor bu ko neexee mën naa bàyyi ba ñëw fay waaye nag la wax ca aaya ba rek ku nekk ci ab tukki na fay lu toll ak li mu ci dog lu toll waaye nag mu ni waaye nag woor ga moo gën xëy moom woor ga moo gën nga woor moo gën ki tukki mu woor moo gën kon ni muy wàññee julli rek comme noonee tamit la mën a bañ a woore waaye wàññi julli gi nag moom moo gën bañ a wàññi gi waaye koor gi moo gën bañ a woor gi mu ngoog bu dee ki nga xam daa màggat nag ku màggat kooka ba mënut a woor kooku dañ koy teggil koor gi waaye nag dañuy sopp ci moom mu leele waaw mu leele kan lay leele ku ñàkk xool ku ñàkk koo xamante ni amul mu di ko leele bés bu set mu di ko jox waaye nag na ko jox loo xamante ni lu ñuy dundee la ci dëkk ba loolu taamu nañ ko ci loolu mooy li jëm ci sart yi bu ñu ñëwee rek jógee sart yi ñëw ci atte yi muy farata yi ak sunna yi farata yi comme ni ko suñu waxee ci tasawudu sixaar ñaar la tasawudu sixaar ñaari sart ñaari farata la ak ñetti sunna la fa indi bi si njëkk mooy yéene nag sallallahu alayhi wa sallam la wax ni képp ku fanaanawul yéene ci koor amul koor kon dañu sopp ki nga xamante ni moom mooy woor mu yéene diggante bi jant bi sooy ba fajar diggante boobu mu yéene fa jant soow ba fajar diggante boobu mu yéene fa bu dee nag ci ngir imam Malik taamu nañ bu la neexee nga yéene ci bis bu njëkk bi ñaar fukk weeru feeñ na wala fan yi mat na rek bis boobu ci guddi gi suba da ngay woor nga yéene woor weer bi yépp waaye nag su yàlla dogalee nga dog da ngay yeesalaat yéene ja ba mooy saatu wu njëkk muy yéene ñaareel mooy fegu ci lépp lu war yàq ko lépp lu yàq koor mooy nga tënku ci lépp rek lu yàq koor waaye nag la ko daal di fajar ba bi jant bi so sunna yi nekk ci ñett bi ci njëkk mooy gaaw a dog ndax xadis ba la wax ni nit ñi duñu jug mukk ci yiw fekk ñi ngi gaaw a dog alayhi salaam day tere koor wisal mooy kooru jokkale kon loo gaaw a dog waaye wax ñu gaaw a dog ba tax jant bi duggul nga dog déedéet bu jant bi duggee rek mën ngaa dog kon gaaw a dog waaye tamit yéex a xëdd bokk na ci li nga xamante ni mooy sunna yi ndax la gën ngi mu def wax alayhi salaam na ngeen xëdd ndax xëdd am na barke foofu ñu taxaw seet tuuti ñi mën nga sikki sàkka nag ci waxtu wi ngir bàyyi lekk bàyyi naan mooy sikki sàkka rek da ngay taxaw mooy sikki sàkka naan waxtu wi jot na wala jotut fajar jot na wala jotut da ngay taxaw bañ lekk bañ a naan waaye it ñu bañ a jël suñu biir di ko duy ak lekk ak naan jàpp ne booy xëdd wala booy doog danga war rek ba sa biir fees rek déedéet la ku baax ki wax rek mu ni bu leen bari xëdd ak dog ci seen biir yi bu leen ko bari ci biir yi mu fees dell xëdd ak dog bu boobaa ne des na xañ yoolu koor képp ku feesal sa biir dell ak ñam xëdd wala dog dañu xañ yoolu koor waaw képp ku feesal biiram ci lekk ak naan ba mel ni bàyyi ma boo noppi baril ay nelawam ba noppi di wootee koor nga xam ne làqu lu tolli fàttil ci koor bi ndax moom mook bàyyi may ñoo yam te it xañ na boppam yiwu bari kon loolu mooy xëdd muy yeex boo ko di sunna yi ñetteelu mooy nga fekk sa làmmiñ ci wax ju amul njariñ mooy li si alayhi salaam waxoon ni képp ku woor wala nit loree na nga wax ni man dama woor kon fekk sa làmmiñ ci wax ju amul njariñ bokk na ci sunna yi kon loolu mooy sunna yi mbokk yi ñëw ci li nga xamante ni moom lañ sib ak li ñu sopp waaw li ñu sopp ci koor bokk na ci saxal di jàng alquran bokk nañu di saraxe bokk na ci di dox mbokk bokk na ci itam di dem ci barabu jaamu yàlla yi
lépp lu ñu sopp la. yi am na yi dafa dagan àgg na ci dagan muy lu mel ni faju. nit ki bu dee day dafa taat mën naa faju nag, waaye bu dee du àgg ci mbàqam looy fajoo du àgg ci biiram, kooku mën naa faju. socc itam ci lu dul socc bu tooy bu wooyee moo gën. bu dee daa tooy te mun na ko leer na doo ko jàlle baax na, waaye socc bu woowu lañu taamu. serlu nit ki dafa tàng na ba sonal ko, mën naa serlu jël ndox xëpp ci kawam yu mel noonu, wala mar sonal ko lool may nañ ko mu galandiku. loolu lépp kon luñ maye la, lu dagal la. yi nga xamante ni ko sib nag yi ci njëkk mooy gëttu, mooy parfum bu, waaye tamit ëppal di ci galandiku ci dul aajo, galandiku lu bari rek, wala di xalaat yenn xalaat yu sori yi mën a àgg ci ak yàq koor. loo xam ne yàq koor la rek boo ko di xalaat, lu mel ni masalan njaaloo nga di ko xalaat, loolu dañ koy sib. di mos cin xool ba xam saf na xorom wala safu ko, yu mel noonu. lu mel ni nàmpatalu mooy xotti yaram yi génne ca deret wala gàjj, yooyu yëpp dañ koy sib, waaye nag du yàq koor ci lu dul nag ragal nga ni mën na laa indil tawat. mais tusngalu itam dañ koy sib. kon loolu mooy ñu sib. ñu ñëw rek ci nga xamante ni day dog koor ak bu dogee ñu ko fay, ndax léeg-léeg nit ki kooram dog wala mu kooram dogul mu jàpp ni dog na, wala mu dog mu fay ko mu jàpp ni daa war a kafaara yu ni mel. kon li yàq koor lu yàq koor fa ñu xam ko. li yàq koor li ci njëkk mooy lekk wala naan nu mu mën di toll nag, ndox wala bépp lu xamante ni lu ñuy wax royal la, mooy liquide, luy wal liquide. mu jaar ci bakkan la jaar, moo xam ci nopp la jaar, moo xam fu mu mën di jaar rek ba ak si dugg ci jaar ci put gi ak si mbaax gi, wala mu jaar ci foofu ak waaw jaar ci put gi ak si mbaax gi rek, boobaa kooku dog na. kon bu dee luy wal luy royal la, bu dee li nga xam mooy lu mel ni ndox nga xam ne xeetam yooyu mooy liquide, li ñuy wax liquide, yooyu yëpp bu agsee ci put gi rek day yàq. waaye bu dee lu mel ni xeer ak yu mel noonu nga xamante ni ay donj lañu nekk, lu ñuy wax solide, boobu moom faa mu àgg ci biir mbaax mu doo ko yàq, mais bu àggee ci put gi rek génnaat loolu yàq ko. bokk na ci tàggale ki nga xam daa tàggale ko akum xelam wala mu xëm, loolu lépp xam wala dof, loolu lépp da ko yàq. ki wàccu te tey ko doo ko yàq. loolu xaalis ba wax ni ku wàccu tey ko dina war mu fay ko. boo wàccoo te tey ko wax da ngay fay julli, da ngay fay bés booba. tubbi nga xam ne daa tubbi nekk ci diine sax ne ko mu génn ci, ku góor ak ku jigéen ku jaxasoo ci bëccëgu weeru koor, ñun ñëpp day seen koor day yàqu. génn mu màndiwu ci laalante wala lu sabab loolu, wala masi yu sax laalante moo xam naa joñante góor ak jigéen ñu dem noonu ba masi yu génn ci wala màndiwu, boobaa day yàq koor ga. mbërëk wala wasin, jigéen yu gis mbërëk wala mu wasin, koor ga yàqu na. dindi yéene waru neex na nga ne man de maa yéene moom warutuma, kooku tamit koor ga yàqu na. li ko dul yàq nag lu ci mel ni wàccu te dara delluwaatul ci biir, baa du yàqu wàccu dara not te yokku dara delluwaatul ci biir, kooku yàqu ko. loolu xadis ba moo ko wax. ku mel ni weñ nga wann ko te teyoo ko, loolu tamit yàqu ko. ku mel ni daa xëyaale janaaba, moo xam daa nekkoon ak soxna guddi gi wala mu gént mooy dem noonu rek, waaye daal xëyaale na ko daal, loolu lépp yàqul koor. gént tamit jaxasoo ndox génn ci yow, moo xam daa tëdd bëccëg koor di nelaw nga gént ndox génn ci yow, loolu tamit yàqu ko. sa ñàqu bopp nga wan ko yàqul koor gi. wala fa nga liggéey am pënd wala poussière yu dem noonu nga wan poussière boobu pënd ba yàqu, loolu tamit yàqul koor gi. kon yooyu yëpp benn yàqu ci koor gi. kon ñu ñëw ci fay ak ci kafaara fay koor. bu dee ci njër Imaam Maalik nag moom ku lekk wala naan te tey ko, kooku moom koor day yàqu, day fay ba noppi kafaara. waaye bu dee ci koor naafila
boobaa boobaa bu fekkee ci koor naafila la mu lekk wala naan te tey ko boobaa tamit day fay ngir imam Malik ku lekk wala naan te teyu ko bu dee teyoo ko nag ci kooru farata fay ga war na da ngay fay rek bu dee naafila nag du war bu dee yaa ko tey nag da ngay fay bu dee yaa ko tey da ngay fay bu dee naafila bu dee farata nga kafaara dañu ñëw kon ku lekk wala naan te teyoo ko boobaa da ngay fay bis boobu da ngay àggale koor gi li des ci koor gi da nga fay bis boobu bu dee nag bisu sikk sàkka la comme lu mel ni ñu ne ñaar fukk juróom-ñeent la ñu naan bis bi wala ñu kaa woor ñu naan wala ñu ko woor wala feeñoon feeñu yi demoon nga woor ko gannaaw ba wala leeroon ni sax bis boobu ci la bokkoon du tee danga koy fay képp koo xamante ne wàccu dalaa not wàccu comme ni ma waxoon léegi dalaa not waaye am na lu delluwaat ci biir kooku day fay bu dee koor naafila la képp ku ci dog te tey ko fay ga war na loolu laa waxoon léegi day fay bu dee dangaa dog ci koor naafila bu dee dangaa juum nag kon fay ga warut boo waree war a gàtt nga dog te teyoo ko fay ga warut mais boo ko teyee nag fay ga war na ku sikk sàkka ci fajar jot na wala jotut ngay xëdd fajar ngay xëdd ba noonu fay jonoon jotut nga continuer di lekk gannaaw ba ku la leer fajar jotoon na wala mu leer la wala leerul sikki sàkka ba xam fajar jot na mu jotul wala mu leer la jotoon na bu ci nekk da ngay fay waaye bu la leeral na boobu fajar jotagut woon dara du ci nekk mook dog ñooy am nga dog mu leer na la dog jot na boobaa amul solo gannaaw ba leer na la waaye gannaaw ba leeruloo ba xam dog jot na wala boog leer na la dog jotagul woon ñaar yëpp da ngay fay ku xam itam ku xam ci bis koor ga jàll boobaa day fay tuuti ci am benn bakkaar day fay rek ku ñu xoqtal la ngir nga dog sa koor gi kooku itam day fay kuy galax ni ko ndox ma jàll wala muy sarax ni ko ndox ma jàll kooku tamit day fay ba tey am na xeetu dokkoor yoo xamante nii def ko ci lu taw yi kooku itam day waral fay te day waral kafaara nekki masala nga njortu ni am loo def nga njortu li nga def nii day yàqu koor danga kaa njortu rek tax nga daal dog koor ga kooku moom boobaa da ngay fay da ngay kafaara waaw da ngay fay da ngay kafaara kon xeetu yooyu noonu man boo defee dara mu njort am leerul la ba xam dog na am dogul leerul rek nga dog boobaa rek da ngay kafaara ci loolu la ñu duggee ci kafaara bi ci njëkk mooy nga yéene koor ba ci yàgg nga dindi yéene ja kooku day kafaara ki lekk te tey ko ci bëccëg weeru koor day kafaara ki naan te tey ko day kafaara ki lekk te tey ko day kafaara ki naan te tey ko day kafaara ci gémmiñam mu jaar ci gémmiñam ku sëy ak soxnaam ci bëccëg weeru koor te tey ko day kafaara ku fexe ba man yu wala am looy sila wala xalaat dara ba man yu génn ci yow nga tey ko day kafaara ku dubbi motaat maanaam génn ci lislaam kooku itam day kafaara kafaara nag ñett xaaj la bi ci njëkk mooy nga goreel ab jaam ñaareel ba mooy nga war ñaari weer tegle ko nag yu taqaloo ñaari yu taqaloo ñetteel mooy nag nga dundal juróom-benn fukki miskiin mooy 60 nit mooy ñu ñàkk lañ boobu nag la lislaam gën a bëgg yooyu mooy ñett yooyu mooy kafaara waaw ñett yooyu mooy kafaara kon nañuy def leen taxaw seet rek taxaw fa muy ku am bor comme boru koor ba koor ga fekkaat ko fa ci lu dul ngànt amul benn ngànt nag kooku nag war na ci moom bés bu mu war rek mu leele ku doon fay daal di dog ngay fay koor dog waaw dina fay waaye kafaara du ca war ngay fay ba ci biir fay gi nga dog da ngay fay waaye kafaara waru ci képp ku dog nag ba noppi lànk bañ a joxe kafaara boobaa moom dañ koy yar lu ci mel ni dëkk yoon yi ko yi nga xamante ni lislaam moo koy atteewoo dañ koy yóbbu ca kay atte mu ne mu yor ko kon loolu mooy yëpp ci wàllu koor xam na asaka munu koor mën nañu bàyyi mu gën a jege si ñu doog ci dugg incha allah rabbi
waa kañ kon ñu ngi jégalu bu baax di santaat suñu borom subhaanahu wa taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.